أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñuy topp ci Maka TV Asrarul Quranul Karim, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan bu baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme leen koy baaxoo rek waxtu ko jot gi maye ñu ñëw jox leen ay sirru waaye secret yu am solo yu bàyyi ko ci alquranul karim. tey ñu fas yéene indi sirru bu am solo muy lu jëm ci aajo. képp koo xam ne danga am aajo boo xam ne aajo bu jàmp la, aajo bu mu mën a doon ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala, lii may bëgg a joxe moo ci gaaw. soo ko defee nii nu ko waxee ci kàttanu yàlla ci sens la aajo bi di faju. loolu maa leen ko wax incha allah. képp koo xam ne am nga aajo bu daal bu jàmp-jàmp daal di koy gaaw nga def ko incha allah ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala di nga daal di gis li nga xam ne mooy njariñ li. su ko defee da ngay dem ci bërëb bu wéet, incha allah rabbi ginnaaw ba nga jàppee jàpp bu mu sell, sol yére yi làpp, jublu xibla, nga julli ñaari rakka ci saar yu la neex, maanaam saar bu la neex mën nga koo tari. soo salmalee nga daal di jàng suratul an'am. suratul an'am soo ko jàngee ba toll ci ay 103, maanaam ay 103 muy laa tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful xabir, nga bamtu ko 7777, juróom-ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar nga koy bamtu. soo ko bamtoo ba pare nga taxaw daal di ñaan sa aajo, daal di àggale li nga xam ne moo di saar wi ci kàttanu yàlla. képp ko xam ne def nga ko aajo bi moom ci sens lay fajo. mu doon lu am solo, ñu joxoon leen ko nag li wajhillah. di wax ngeen gën di woy di abonné wu waaye partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën di si jot incha allah. di wax ne am nañ fi téere lasraar jaaro bayre wërsëg. téere yi am na pdf, ñi ko soxla mën nañ koo am par whatsapp. jaaro yi ko soxla mën nga def si ci numéro boobu incha allah. su ko defee daa nga ci mën a am. ñu ngi leen gërëm di leen sant ci topp gi. jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.